الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستقيم ما جميعني آمين الحمد للحق المبين sëriñ bi mu ne moo ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ngir dundal guddi gi nga xam ne mooy laylatul mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallama muy guddi goo xam ne ci la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama feeñ fii fi àdduna ñun ñëpp ñu daje fi tey ngir dundal guddi googu nga xam ne mooy laylatul mawlidi nabi muy guddi gu barkeel لو ختام داهيا بما يوهب ماليا وغادني أغراليا سادا لدار الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا كزيانا بالمنتقى المحترم للمصطفى لشتورم له صلاة وسلام مع امتداء كلها كنت من المكرم صلي على جدل في الدين واجب وسلما يا ربي على ختام الانبياء والمرسلين نال اسفياء امامنا المعسل وسلي يا سليماتي على رسول برحمتي مخاخيبا بنقمتي سبب كل نسب وسلما يا سمادي على النبي محمد وآله والأمة وكل ترسوم يا الباقى والقدام من تقاب القدام وتلس تقدمي يا منير الأقام ساك خيال الهربي ساك منير الأرابي ساك سبيل طلبي طبيب أهل سقم صلي على باب الهدى نائل المدى مولي العادى ليس الهدى ما إرادة باب الهدى والكرم وسلما على الأمين ساك الماكين والمعاتين ساك
ذاك المجير والقمين بساسنا وترمي ذاك الواحد والماجد وهو المبارك والله من باستقامة يقود إلى الجنان منحل صلي وسلم يا خبير على سيرتك المنير وهو البشير روى الناصر بنقام ونئام سكى الرسول راحتي وسكر براحتي وسكر فزاحتي سكر الرسول من صلي وسلم سرمدا على الله قد تريد بليلة قد ولد يا مديم المحسن صلي وسلم سرمدا يا من كفاني كمادا على البهي يا مادا وليكن بنا لجميل النسائر وباتيني بتاهيري li ñu war a waxtaanee muy mawduu bu am solo lool boo xam ni jamono soxla na ko lool képp kuy dund di jullit soxla woo nga mawduu bi ngir sa dund ci kaw suuf mën a yéwén sa diggante ak sa borom ak sa diggante ak say moroom mooy kamaaliya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy matuk yonent bi ci zaahir ak ci baatin waxtaan wi ki nga xam ni moom moo koy def wala ñi nga xam ni ñoom ñoo koy def mooy Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Souleymane Sène moo tax Serigne bi mu koy tënk wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi siyami mooy ki nga xam ne yàlla daf ko bind mu gën a mat ñëpp ci bind ci ay ciir ci ni ko yàlla bindee ba noppi itam gën leen a mat ci jikko daane am kemam ku mel ne moom mësee su ko gis ci li passé moo tax mu jëfandikoo lam yura tey li ci kanam duñ ko mas a gis moo tax mu jëfandikoo ci lan ci naxaw day dàq ci li ci kanam moo tax ne wala yura fi chiyami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Bamba tapp ko ci lépp ba ci matuk yonent bi daf ko cee doon ndax xolam ak xelam ak jëfam ak melokaanam lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko doon tibbee fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu sama xol mi ngi yëngatu di raf-rafe di pat-pati ngir bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ay waa ji su ma mënoon a naaw wala ma am géléem gu mag goo xam ne dana ma yóbbu Madinatu Munawwara aw niltu zaadan baliigan aw xadartu ala qat'i almahaamihi xaysu shawqu maluufu ay su ma amoon yóbbal wala ma mën a dagg manding mi dagg àll bi def directement Madinatu Munawwara kon nga xam ne man maa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko roy maa ko topp zaahir ak baatin kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dund ba jeexal ko guddi gi nag Serigne Touba fonkoon na ko lool daan ko dundal joxe woon ci ndigal itam nii ñu ko defee itam ni la ko daan defee fa njaareem dañ daan def ñetti kuréel yooyu xasiida ñii di jàng jës bu ñii di jàng mawaahibu ñii muxaddimaat ñu boole koog li nga xam ne mooy barsan jiw bi nii ñu ko defee rek
ak di wax ne allahumma salli wa sallim wa barik alayhi nii ñu ko defee rek mbir la moo xam ne ni la ko sëriñ bi daan defee fa njaareem daan ko defal boppam muy sëriñ Tuubaa ci boppam kon lii lépp ñu ngi koy royee ci moom di ko jëfee itam ci ndigalam وصلينا بتسليم عليه به وروح الروح بالريحان يا الله وصلينا بتسليم عليه به وروح الروح بالريحان يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه حتى سرير كسر لأجل أوتي لا للورى ربي عليه سلم بعد صلاة لا تصل بلال وصحب الفضول وبياجد ديد سابق إلهي دم أولا صلي وسلم من هالا من هاسى مولدا جالا لخيرنا سوي الخيلا وتتقاب الختام مولده المعصم مبارك محترم تهجمه يناتم على سبيل تقدم تهجمها بسنتي يقودنا للجنة باستياء ملتي المخلص معزم فمن يهاجم مولدا نبينا باب الهدى سبخانا فتريما
فمن يواسي مولدا خير البرايا أحمد فكساهي دين زاهدا بدرا بخير وآل فكل من أنفق في مولده مسار في ما لم بخير زار في ولو بخير درهم فإنه كمن هالر يوم هنين وساور ويوم بدر والناس خير الورى المباين فمن يواسي مولدا نبينا باب هدى فلا يحاسب خادا عند الإنسان المفئين فكل من قد ألارى مولد أفضل الورى معاسما مباشرا بسكر علا فإنه قد تفر بما يديم البصر ولا يولى إلى يوم الجماع الأمم فمن alhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bi mu ne danañ mën a tàllal loxo yi mu ñaan متهاري يكوف كيد المرخم يناري